dafa am loo xam ne mënuma koo ñàkk a ber dellu siwaat ci sëñ Mor Mbaye Cissé dañu am problème boo xam ne daf ñu ci indil solution bu yàgg. wax naa leen sëñ Mor Mbaye Cissé ni mu demee woon ak këru diine yi waaye ka ñëwoon këram di wax lu bon tubaab yi ak ñiy dugal seen doom ci école yi la ko sëñ Mor Mbaye tontu ci taalloo Baay Mbay Ngiraan làmp bi fay ko ba noppi ne ko am na yu nekk ci tubaab yi yoo xam ne dafa mata roy te loolu sëñ Tuubaa mas na ko wax bokk na ca yam ko wax teel a yeewu fonk seen kilifa mën a saytu mbóot li ci topp mooy daf ko ne nit mën naa yor am xar ci këram yar ko ba mu màgg mu xëy rendi ko teqale yàpp bi ak der bi dagg yax yeeg dindi sibrit yaag lépp jëriñoo ndawal li te loolu lépp daa daje mu doon xar maanaam nit ku nekk am na ci moom lu baax ak lu bon yow fexeel ba xereñee jëriñu lu baax li nekk ci moom te bàyyeekook lu bonam kon war nañoo mën a nangulante ndax fawuñu wuute ay baax fawuñu wuute ay bon loolu daa bokk ci ni sun borom bindee alam bi ak mbindeef yi mooy ku ne am na noo baaxee ku ne am na noo bonee loolu nag boo ko nangulee sa bopp danga ko mën a nangul sa moroom danga jariñoo lu baax li mu am bàyyee kook lu bonam bañ koo jéem a xool bañ koo jéem a lijjanti lii bokk na ci li tax benn bis Baay Mbay Ngiraan rajo bi di tàkk mu fay ko ndax boobu mees lañu doon teg dimanche sëñ Moor ne ko Mbay taalal ndax ñii dañu may soññ seen kilifa ba mu fi jógee ak léegi mi ngi bëgg a jege 2,000 at te boobaak léegi dibéer bu jot ñu taxawee taxawaay bii ci liggéey bi nga xam ne moom la leen bàyyee man nag ki ma yar kiy sama kilifa bi mu fi jógee daa yàggu lool kon war na maa gën a góorgóorlu war na maa gën a am pas-pas Sëriñ Moor kenn ku sant Mbàkke musu koo jox àddiya ba mu jariñoo ko am na bis ne Sëñ Abdou Lahad jox ko àddiya mu bañ koo jël ndax dafa ne moom préfet la ci yoonu murit te salaire préfet bu ko doyul ba muy jariñoo leneen lu jógewaat ci nguur gi day mel ni dus gor kon doylu ci sëñ Moor la fekk baax bokk na ci li tax mu daan bañ sax nit di ko tabaxal ak di ko defal leen ndax da daan wax ne ñu ngi 7 suuf kon moom tege yàlla defal na ko 7 étage ba noppi muy yëkkatiwaat leneen di ca teg nañ ko bàyyeek mbaaram mii rekk nga xam ne mën naa dox diggam ak taw bi te mu wéy di jàngale bokk na ci li nga xam ne spécialement feeñ na ci demuk sëñ Moor keroog bi ñu koy ñaanal Alaaji Abdu sax yónni woon na sëñ Maodo doomam waaye laata sëñ Maodo agsi dafa am fu mu jaar ci représentant xalifa ba Tijaan bi ci Jurbel far Alaaji Abdu jiitu ko fa ne yaram wu sutante ba ñu ne tey la ñuy saraxal sëñ Moor ñëwuma loolu daal attanuma ko mais ca dimanche ba église bi dañu ko defal mees jagleel ko kon mën ngaa nekk ci li nga ne di séen sa moroom ca lam ne ngay baaxle muy baaxle te jur jar sax ngeen di toog di coowoo ak di dialogue lii ñuy wax dialogue islamo-chrétien nangam ak nangam kilifay làbbe yi nekkoon Thiès je pense que Jacques Sarr la daana ñëw ci Sëriñ Moor lu waay baaxle boo ko indee kër sëñ Mor Mbaye Cissé fekk fa ko loo xam ne dana ko mën a jariñoo dana la mën a jariñ ci lu baax li mu yor
te doo yàq pas-pasam doo ci yokk doo ci wàññi. moo tax toujours may avertir sur le danger de l'œcuménisme mooy maanaam bokk toog bokk leeni pas-pas di waxtaan ci kenn ku ne na muy bàyyee lëf ci pas-pasam ngir ngeen mën a daje ci dara daa bokk ci li nga xam ne moo indi ci àddina li ñuy wax éducation universelle bii ak yi nga xam ne dañ koy dugal ci programme éducation yi gouvernement yi di accepter ndax état yi dañuy ratifier yu mel noonu ba ñu bëgg nag créer une éducation universelle yare ñëpp benn façon bi wutal ñëpp benn gëm-gëm bi ak leneen loo xam ne dana kobos dara ci sa pas-pas kobos dara ci pas-pasu jàmbur. kon lii Serigne Mor am na ci solution bu yàgg mooy jarul ñuy dialoguer na ku ne nekk ca la nga war a ne nekkee ca nang ca war a nekkee te bàyyee ka ca des lëfam mu téye ko nam ko war a téye te fonk ko nam ko war a fonkee. lii tam solution la ci biir l'islam problème yii fi am ahlu sunna wal jamaa ahlu bidaa wahabi murid tiijaan xaadir laayeen ku ne en réalité jàpp ne yow rekk yaa baax la yow rekk yaa am dëgg ba mu tax ngay agressé ki ci des ak bañ koo nangul pas-pasam ba di ko takfiir. déedéet bu ngeen déggaloon Serigne Mor Mbaye Cissé kenn ku ne day nekk ca la nga war a ne nekkee ca nang ca war a nekkee bàyyi ñi ci des ca lañ war a nekk ñu nekkee ca nañ ca war a nekkee. bu boobaa doo lijjanti ayibi jàmbur pas-pasu jàmbur doxalinu jàmbur doxinu jàmbur ndax nungul nga ko ndax sax taluloo lijjanti loolu yaa ngi ci li nga war a ne nekk ci ni nga ci war a nekkee. bu boobaa ñun ñëpp dañuy nekk ci jàmm maanaam réew mi day naat kilifa yi am jàmm njaboot yi am jàmm lislaam di dox keneen ku am leneen loo bëgg a doxal di ko doxal ci menn réew te kenn duñu dégg. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.